ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد وشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyah bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kattanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Cheikh Saalihu di leen ko defal waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim te mooy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique ñoo leen di may xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alxuraan yaral la ko ci ak taale bi nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéy léegi yéen waajal weeru koor tey ñu toll ci sunu juróomeelu bind kon tey ñu indi lan mooy koor ci boppam as-sawm mooy koor rek maanaam mooy muñ dara te yàlla rek tax muñ loo xam ne nii sa bakkan da koo soxla wala sa yaram da koo soxla nga muñ ko te yàlla rek tax mooy al imsaaku wal kaffu ani shay maanaam jàpp ak fegu ci mbir loolu mooy koor bi luxa maanaam luxatan daal loolu baat bi teg bu ko defee nag li ngay jàpp ñaare nga xam ne danga koy muñ te yàlla tax day doon lu neex ci yow wala day doon lu baax ci yow wala day doon lu mel ne daa mënta ñàkk waaye nag nga bësanteeg sa xol ak sa bànneex daale koy muñ te yàlla tax gis nga bu ñu demee sax ci alquran ci suuratu Maryam sayyidatuna Maryam alayhi salaam bi ko sun borom joxe doomam ju tedd ju di sayyidina Isa alayhi salaam ca bis ba rek nee na ko lekkal naanal ba noppi ne ko wooral neelal dama woor fa kuli washrabi wa qarri aynan ba noppi itam ne ko boo demee ci mbooloo ma kat neeleen bu ñuy waxee yow neeleen dama woor joxañ leen liir bi rek yow génn ci waaw fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya ci nax ju sax ci tàmbali ba Sëriñ Tuubaa da ci wax ne képp koo xam ne woor na ci ay caay-caay bu ëllëgee nana dog ci ay ngëneel wa kullu man saama an ar-radaa'ili fa innahu yuftiru bil fadaa'il nga xam ne sawm boobu tekkiwul sax bañ a lekk ak bañ a naan waaye mi ngi tekki lépp loo xam ne ay caay-caay la ak i caaxaan nga woor ko nga muñ ko ngir yàlla bu ëllëgee suñu borom dana la dogal ci ay ngëneel kon loolu mooy koor léegi nag shahru ramadan mooy lan moom daa bokk ci juróomeeli ponki lislaam ci hadiis ibnu Umar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne buniyal islaam ala xams shahadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqaami salaa wa itaa isaka wa ajil bayti wa sawmi ramadan lislaam bu doon am mbaara juróom yooyu ñoo ko téye kon woor weeru koor farata la waaw farata ju wér a wér la joo xam ne rod na ci alquran ak ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom xam-xam yi tamit seenu dëppoo ndax koor ci ñun la tàmbalee déedéet xëy du njëkk ya daanañu woor
moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waral nañ ci yéen woor nañ ko warale woon ci ñi leen jiitu woon kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. kon diplôme biñ ci jëlee nag buñ ko defee mooy mooy ragal yàlla mi nga xam ne ni danañ andi ci xikma yi di ñëw lenn ci ay njëriñam donte ay njëriñam kenn mënu koo takk waaye ñu andi lenn ci njëriñ yi ragal yàlla incha allah. kon loolu mooy koor. kon koor lu ama am solo la loo xam ne nii képp koo xam ne ni mën nga ko mënta ñàkk. moo tax alxuraan day wax ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasum doog a andi rek koo xam ne ni da ngaa tawat wala da ngaa tukki wala yu na demee loolu dana ñëw ci leeral yi ci des waaye képp koo xam ne ni suñu borom defal na lu tawfeex daal weeru koor fekk la fi nga doon ab jullit te mën ko da ngaa war a woor. kon nag yàlla nañu suñu borom tabaaraka wa taala fekkee loo weer wi te mën loo ñu ko te def loo ñu ko te bu ñu ko def loo itam yàlla nañu ko nangul. bu ëllëgee incha allah ñu indi nag lan mooy sarti koor. sart nag ñaar la dafa am sarti war am sarti wér bu ëllëgee danañ ko indi sart yi xam ne mooy tax koor war ak sart yi nga xam ne mooy tax boo ko defee mu wér ak sart yi nga xam dafa boole war ak wér yooyu yëpp incha allah dees na ko andi bu subaa. ñoo ngi fàttaliwaat liggéeyu waa daara Hikmatul Yawmi muy daara ji ñu liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim te mooy daara alquran ñu bëgg jullit yëpp tàbbal ci seenu ñaq te ñu fas ko yéene tàmbali incha allah fukki fan ak ñaar ci ramadan bii di ñëw. liñ koy fondement yee nag daara ji dañoo bëgg a yëkkateendoo lépp moo tax fondement bi xaw a rëy te tabax fondement bokk na ci gën a jafe. li koy fondement nag dafa des lu xaw a bari waaye ñoo ngi yaakaar ne incha allah balañ caa àgg lépp dana mat ñoo ngi ci tàllal loxo jullit yëpp di ci sant ñi nga xam ne nii it fan yi soññe bi ñuy def ci xikma yi tax na ñu dégg ko ba ñoo ngi ci yónnee tamit seen addi yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala nangu te barkeel ko. ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga jaare ci 77 308 19 20 numéro yi am nañ Wave. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo daanit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.